kenn gëmuñu diw moo tax du ma fa julli kenn gëmuñu diw moo tax du ma julli fee te ñu ne néegu yàlla la Cheikh Ibrahima xam nag ba ko waaji ne Fall dañuy tabax néegu yàlla mu ne ko da nga naan tabax bu ñu tabax tuddee ko yàlla waaye néegu yàlla di Ibra Fall ñaar la ci xam biirub jullit ak xolub ko gëm yàlla biirub jullit waaw nee na boo gisee yàlla bind biir Cheikh Ibrahima ne mu bind biir ba noppi def ko am pax daa bëgg ko ci defal boobu pax rek a ne ci biir nit ne kon paxam la mu créé lu ci waaye def moom nga ko def ne foofu de néegam la daan ne ak xolub jullit bu gëm yàlla saa boo fa demee fekk fa yàlla Cheikh Ibrahima ne loolu laa xam ci néegu yàlla de waaye nag tabax buñ tabax tuddee ko yàlla xam naa ko te looloo fi bari de wa irsaadan li man xaaraba allahu wa rasulahu min qablu alxuraan day évoluer jàkka ja làqu waaye ku weddi woon yàlla cëb jëkk lay doon moo ko xam ne ci ngoneem lu mas a naqar yàlla moo ko jiite dem ba àdduna bëggatu ko tànk yi neexatul nopp yi neexatul bët yi gisatul bu baax jigéen ñi soxlaatuñ ko bareetul ay nelaw mu sonn dem dëkk ca jàkka ja te kat ku mas di xeex lislaam moo la jiit mooy ànd ak yow te boo leen waxee alxuraan nee na wala yaxlifunna in aradna ilal xusna dañuy laykat naan jubluwuñu ci lu dul lu rafet jàkk yu bari yàlla neexa wallahu yashhadu innahum la kaadibun yàlla nee na dañuy fen de lii ma leen wax na mu ngi ci sóoratu tawbati waxuma sama waxi bopp de dem leen ci sóoratu tawbati di ngeen ko fekk kon nag laa taxum mu daan ne yant bi laa taxum fii abadan bu ca taxaw mukk jàkk yooyu bu ca taxaw mukk kon ndeke am na jàkk yoo war a taxaw yoo war a taxaw ginnaaw dañ ne dañuy roy Seydina Muhammad laa taxum fii abadan ñu ne ko waaw jàkk ju ñu taxaw jëm war a doon moo tax sëñ Muntaxa mi yàlla na fa yàgg allahumma amin suñ borom ne la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin xaqu an taquma fii ñu ne ko lu tax mu ne fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallaahu yuhibbul mutahhirin jumaa ja nga xam ne bés bu jëkk bañ ko tabax ragal yàlla képp tax ñu samp ko doo jumaa rek a jar a taxaw ñu ne suñu borom luy màndargaam mu ne fiihi nekk na ci biiram rijaalun góor ñoo xam ne yuhibbuuna an yatatahharu ñu bëgg ak laab lañu te la wallaahu yuhibbul mutahhirin sëñ Tuubaa ne wala tushbitan fiihi jamaatu tuxim asalawaat alxams baatu da ban jéem a ci neex na ndax ban yaa hakim maa la ko wax moo tax ba ñu waxee sëñ Muntaxa ne fukki nit ak ñaar ci la tàmbale jumaay Tuubaa kenn du ko ub sëñ Tuubaa moo ne wala tushbitan sëñ bi jàng na arab wala tushbitan nuun googu nuunu dëgëral la laam nge laamu sëñ Tuubaa dégg wala tus bi tan nag ma saxalal fii ci Touba jumaa jooju ñu fay tabax te kat bi mu koy bind demagul ci géej gi jamaa atan tuxiim mbooloo moo xam ne dañuy taxawal asalawaatal xams julli juróom daaban yaa xakki ba faw bu mu ñàkk de moo tax mun leen fukk ak ñaar ci léegi jumaa tàmbale dandante leen te julli rek am na ñoo xam ne boobu lañ tëj seeni jàkka noppalu tuuti wala tushbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaat al-xams da'ban yaa hakim léegi nag Cheikh Ibra àndil ñu réponse ci lépp dimbali ñu ci lépp li Pape Djibril Fall wax nan lañ ko mën a jàngate xam nga Cheikh Ibra lum ñu jëkk a jàngal nit réew mu bëgg indépendant sa suuf ngay jëkk a moom maa ngi bëgg a ñëw de wallaahi réew moo gis ñeneen ñëw di jënd suufi réew waa réew ma di xoole duñu am lu ñu bëgg ba yowmal xeer moomatuñ dara léegi ñu Pape Djibril Fall nee na moomatuñ dara 700 kilomètres de côte yi ñu am suñ xayma woon def inventaire tey ci li ñu ci dese ñun les nationaux li ci des bariwul waaw kay fu ci bari foofa demee léegi ay étranger ñoo lay loué foo nekk waaw kay Cheikh Ibrahima ba mu fii nekk léegi ma boole ci waaw ak agro business bi tamit
boo demee ci sunu mbokk yi nga xam bay rek la ñoo mën ak sàmm. seen suuf si yëpp jël nañ ko léegi. waaw jox ko étranger yi. waaw kay ma ñëw nag foofu dégg nga de Fall Ndiaga wallaahi bu doon Cheikh Ibra la ñu déggoon bu yàgg kon ñun ñoo jiitu ci Afrique waaye lu ne raasaatu nañ ko ba moo tax ñu mujj sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma man mii di wax ak yow Cheikh Ibra dane daf noo bëgg a gis maag sëñ Modou Aminta ñu jëliñu fa ñuy jànge alxuraan ne andi ñu moo ma ko nettali de nee ñu ñëw mu taxawal ñu nii ci kanamam pour conservation sa suuf ba noppi boo moomul sa suuf munoo indépendant ni ko Cheikh Ibra jàngale woon xamoon ngeen ne am na suuf su mu amoon soo xam ne jamono yi société ba ñëw occupé ko te waru ko occupé bañ ko yóbboo ci yoon xam nga ñaata yoon la jox ku bokk ci Cheikh Ibra 900 millions ku bokk ci Cheikh Ibra waaw kooku moom loolu duma àgg ci yenn waxi dégg nga sëñ Cheikh Fall ne mu taxawal nu déglu leen bu baax li may wax ndax dafa laaj lu am solo fekk delluwuñu ci sunu suuf yëpp ñu moomaat ko jaratul ñu jéem lenn yéen ñëpp laay waxal jigéen ñi xam ngeen li ma wax ay intellectuel ngeen xam ngeen bu baax ne ku moomatul sa suuf mënatoo moom sa bopp hubbul watani minal iman waaw sa suuf ngay moom ku ci ñëw tàmbale ci yow yem ci yow saa bu noppee dem ne mott yóbbu yëfam nee na Cheikh Ibra woonu mag sëñ Modou Aminta taaj ñu nii Cheikh Ibra nee na dañoo ñëw wuy sans bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall mu ne woowuma leen de seen maam moo ne da leen a bëgg a gis te mu ngi jëm mag nee na ñëw mu taxawal ñu ci kanamam nii nee na waaye nag mu ngi def lu doy waar nee na Cheikh Ibra ngi gas ñaari pax ne di jël ci pax mi di def ci pax mi di jël ci pax mi di def ci pax mi di ko suul naan sama suuf si dama koy denc damay bañ ñu sàcc ko réew mi bu ci kanamee ay sàcckati suuf rek a fiy dëkk Cheikh Ibra ko waxoon waa la ko wax ca jamono jooja la ilaha illallah cey li gaa yi wan nit ñi ci suuf fi mu ne triyaa yeek a bari wallaay sàcckati suuf yi ñoo dëkk Sénégal da ngay gis ku ñëw yor fitam jaay suuf soo xam ne doonu ca dara te ëllëg yomal xiyam la waaye sàccoon da nga koy ah da nga koy yenu nag loolu tax muy diis de yenu ay tool yu rëy waaw waaye nag baat bi mu njëkk a wax moo mat a jàngat ci li Pape Djibril Fall wax sama suuf si dama koy denc kon ndekete denc sa suuf mooy mbir waaye nu ñuy dencee suuf waaw kay loolu maa ngi leen di wax ne Cheikh Ibra Fall bàyyi woon na fi xam-xam yoo xam ne waru moo dugg nag ci détail boobu bàyyi na fi xam-xam yoo xam ne yii suuf soo ko def kenn du ko moom kenn mënu koo jël ci yow ku yàlla béye boo nga bàyyi ko fa dem dem dëkk 50 ans États-Unis te xam-xam la kat bu mu fi bàyyi rek mu ngi waa këram moo tax Cheikh Ibra Fall moo ëppoon titre foncier ni ko Pape Cheikh waxe woon maam Cheikh Anta la xaw a tollool ay titre foncier maam Cheikh Anta tamit bari na lu mu moom loo xam ne ay nit a ngi ci dëkk fi mu nekk ni ba ñu bàyyi leen ci ñu def ko ay quartier yu mag te maam Cheikh Anta ko moom ba tey doon ñi dëkk Cheikh Ibra tamit xam naa fii ba usine benn tali barab yoo xam ne àll la woon moo ko moomoon te fi ne nit ñaa ngi fa dëkk te kii yaa ngi waa kër Cheikh Ibra ñu bàyyi leen ci ba Dakar ba biir Dakar loolu biir moom Dakar te du ma ci sori waaw ba biir Dakar te sax du ma cee sori waaw ba biir Dakar dëgg la waaw waaw moo ëppoon ay titre foncier ci ba àdduna ca boori l'hôpital principal mu ngoog foofu yëpp moo ko moomoon ca boori ndox ma gis nga maison militaire bii ngay gis Amoor bàyyi ma rek nga baatu du l'ambulance. waaw maison militaire bii ngay gis nii mu jàkkaarloog palais bi ak palais bi yëpp ay toolam la woon ah jërëjëf moo ko jëndoon kon jeex na waaw ba ci moo ko palais bi jëndoon te kat avant Cheikh Ibra ci loolu la ñu jëkk a dimbalee dimbali ñu ci suuf nan góorgóorlu ba xam ne sunu suuf buñ ko moomul moomuñu sunum réew te suuf dañ koy denc
te suuf mooy développement. léegi. mu daal di jëlaat lu doy waar. muy jigéen. waaw. jigéen de Cheikh Ibra def na ci loo xam ne. bu ko jigéen ñi xamoon ñoom ñëpp Cheikh Ibra la ñuy topp. kenn defu ko. waaw loolu de soxna yi war nañ koo xam. gis nga tarbiya ak tarxiya maa ngi jëkke foofu. ak liggéeyal yàlla ba am ngërëmam. doomi Cheikh Ibra ju jigéen moom lañ jëkk gis mu def ko ci yoonu murid muy soxna Fat Fall Cheikh. Penda Njaay Jóob Cheikh Ibra da ko waxoon ne ko damay bañ fekkuma sëñ Bamba di seexal jigéen may seexal jigéen waaye ci yow laa ñaroon jëkk tàmbale seexal jigéen ndax ngërëm li nga am ci man soxna sosu valeur am bu ñu la ko doon àndil di la wax lim def ci àdduna ak lim def ci développement ak lim defar ci nit ak lim def ci nit ñi te taalibe Cheikh Ibra la woon Cheikh Ibra mës nañ ko ne cin yi de dañoo bëggoon kudd yuñ koy seppee cin yi bax mu ne xanaa diw néew fi daa tudd jigéen ne ko demal nga jaqi demal nga seppi cin yi kooku daal di ñëw ne nii loxoom te jigéen la parce que Cheikh Ibra Fall dugal loxo bi di ko seppi ba ndawal yëpp mat mu ne cey Cheikh Ibra xanaa xamuloo ne sëñ Moustapha Fall amoon na soxna suñ daan wax soxna Mariama Ndiaye Mariama Ndiaye walliwu lañ ko daa woowee sëñ Moustapha Fall moo taxaw ci kanamu nit ñi ne jigéen la waaye walliwu la moo juróon soxna Oumy Fall Cheikh Ibra dafa joxoon jigéen xeetu cër boo xam ne bi yéeme na lu nekk def na ko ci jigéen cër bu nekk wane na ko ci jigéen tey tamit dafa maam Seynabou Njaay di ndeyam da daan def ku ayee ci waa kër Cheikh Ibra yi soxna sos mooy yéeme maam Seynabou Njaay mën nay waxtaane de ku ayee ci waa kër Cheikh Ibra yi togg ba mu neex nga yekkal ko day ñëw taxaw ci sa buntu néeg ne la ma feccal laa sa togg gi neex na de nga ne ko am maam ëpp naa def mu ne waaw ma taasul laa nga ne ko déedéet maam mu ne nu may def ba nga bëgg ndax bëggal nga ma kat guddi gu nekk ku togg ci soxna Cheikh Ibra yi noonu lay def bu ko defee bu reer weesoo rek bu ñuy xaxataay Cheikh Ibra naa loolu lan la ñu ne ko soxna maam Seynabou Ndiaye de moo nekk foofu di bëggal sa waa kër yi mu ne cam loolu moo nara moom la ñu bari nar a ñàkk ndey ju mel noonu ku ko amul sa kër tas samp ci woyof waaw maanaam ndey joo xam ne sa soxna bu toggee sax day ñëw ne ko ma taasul la du taasu di ma feccal laa danga ma bégal de Cheikh Ibra ne moom moo tax kër gi neex de ay gorom la koy wax waaw ay gorom la koy wax noonu waaye lu sa goro togg nga ne baaxul mu jigi goro bi tamit ne na génn kër gi wala ma génn dëgg la de maam Seynabou Ndiaye mat naa jàngat de beneen bis rek sëñ Tuubaa mas na ko ne sëñ Tuubaa mas na ko ne yow mal xiyaame buñ la woowee nooy xamee nuñ la woowee ci yàlla nooy xamee ne yow la ñuy woo mu tàmbali di jooy da daan def bu gisee sëñ Tuubaa day jooy ba sëñ bi ne nañ ko yóbbu maam Seynabou Ndiaye laa wax de way juru Cheikh Ibra waaw way juru Cheikh Ibra way juru Cheikh Ibra bu jigéen waaw fu ko Cheikh Ibra fu ko sëñ Tuubaa mas a gis ne Ibra Fall de pastifam bi xam naa fi mu ko jëlee ndeke pastif li ci ëpp ci ndey lañ koy jëlee ay ci yaay waaw kii de Ibra Fall de pastifam bi xam naa fi mu ko jëlee yow mal xiyaam buñ la woowee nooy xamee ne yow la ñuy woo muy jooy mu ne ko yow sa tur bis pénc yàlla du jaar ci ay tur ci jëf lay jaar sëñ Tuubaa ko wax de nee na kenn ku ne sa jëf la lay woowee danaa ana sàcc yi woon ne sàcc sëpp di xoolante mu ne ana fenkat yi waaw yàlla foofu la kii waaye du fi nekk naan Moussa doomi njàmme doomi kii ak yooyu amul soxla ci yooyu de loolu yaa seet sa doom noo bëgg nga tuddee ko de yàlla tuddee ko de du ko woowee jëfam la koy woowee
wa wajadoo maa amiloo xaadiran par groupe lay jël. par groupe rek ana mooykat yi ñu naan diw mais de sans waa ji ngeen ànd taxaw ne mu ne ana ñi daa wor ngeen ànd taxaw ne ana ñi daa saraxe ngeen ànd taxaw ne ana ñi daa dimbalee ngeen ànd taxaw ne noonu la koy defee de yàlla nañ ci yàlla boole. ah yàlla nañ ci yàlla boole. amiin ñu baax ñi. yàlla loolu lay xool ëllëg de waaye diw doomi diw amul bis pénc ndax diw amu fa. déedéet loolu amu fa mu ne soxna maam Seenum Njaay bu bés péncee buñ la wooyee nooy xamee ne yow la ñuy woo ñu doon béggalaate sama classe gi. waaw ana ñu doon béggale. ah waaw béggalaate dañ koy wax di ok ah waaw ana ñu doon béggale. waaw yooyu tam dañ ko naan ana ñu daan seral xolu nit ñi wallaay. waaw ñoom de kenn du leen jiitu àjjana. waaw mu nga daan béggale. def lu baax ba xolu nit ñi sedd gis nga Baye Ndiaga. waaw bugguma laa dog sax. waaye ci suba ba tey Sénégal dafa defe naa tey la policiers yi gëj a gis ku respecté wul couvre-feu. bi couvre-feu bi tàmbalee ba tey. bi émission bi tàmbalee rek ci dëkk yëpp. courant bi àttanu ko woon ba amoon na ay coupure courant yu bëri yu am mais ñëwaat na. beneen bi ci topp Baye Fall yaa ngi toj seeni télé xam naa suba télé dina jar. am na suma maam boo xamante ni sànq daa jóg. gis nga télé yaa ngi toj Baye Fall yaa ngi toj seen télé yi. ñu ngi mbëkk rek Baye Ndiaga moo tax sànq ma tooñ naan la Baye Ndiaga te ñu arrêté émission bi ndax fi mu ne yaa ngi ñuy rey. beneen bi ci topp mooy am na suma maam boo xamante ni. moom daal ab téeméeram la yore rek jàkkaarloog téléem ne addiya Cheikh Ibrahima la bëgg a jox. image bi dafa daw yaram nanu ko xool téeméer léegi boobu nag nii naa ci jot moom et c'est en temps réel mu ngi. moom téléem la jàkkaarlool di wax ak yow nii. moo nekk nii waaw. addiya kan ndeysaan dañ koy jël kay waaw jox ko addiya lan est-ce que waaw. ndeysaan ma ñëw waaw ma ne ko déggal ma lii rek nee na ndax Cheikh Ibrahima looy joxe ni pour lan addiya kan dañ koy jël kay jox ko addiya lan jox ko Ndeye Rama mi xam na fi ñu koy dugalee. ñoo ko sama maam ne jox na ko ñëwal yow. ma ñëw waaw ma ne ko Baye Ndiaga lii daal mu ngoog dëkk bi daal a ngi ñun sax mënuñoo wax. dëgg la Cheikh Ibrahima toll noonu waaw Cheikh Ibrahima bloqué na ñëpp tey ci guddi gi. am na solo waaye. bëggoon naa itam. luñ jàpp ne dana gën a am solo.